mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. ñu lancé appel sénégalais yëpp à ce que ñu boycotté Free bi nga xamante ni ne Xavier Niel moo ko moom pour jàppale doomu sénégalais bi nga xamante ni ne mooy Macky Faye te moom Promobile. depuis bi ñu signé accord ba léegi Promobile a ngi fii di investir ay milliards di embaucher ay sénégalais bu nañu liggéey te ki xañ Macky Faye mu liggéey du kenn kudul Free bi nga xamante ni ne benn tubaab moo ko moom ñu koy wax Xavier Niel. loolu nag lu ñaaw la ñu bëgg nag au nom du patriotisme au nom de la souveraineté économique à ce que sénégalais yëpp ñu jóg taxaw jàppale ki nga xamante ni mooy doomu sénégalais bi boycotté Free pour que Promobile commencé liggéeyam ni mu waree. xeex bii nag mooy première étape.